ay ca gaay ñu continuer mag ñi metti di leen maltraité ñi metti le système bu tiir lu tax leen regretté makkee ci koñ biñ lay joxoñ di la manqué respect tekki woo dara yaa singili la nga sëri ngara bés bu ne ñu tàgge la say ñooñ yaroo ci dëkk bu dëgër këkk ne ëkk rëkk sa loxo doyal sëkk tay wër sa wër sëkk rëcc ci mbedd mi ñu def li ñu doon tey boo jëm ba boo jam ba boo jam jamu braay koon ray drink to born to say never gonna say so sorry and you're never gonna say sorry I boy but I khalla li bala ma teri so sorry yonje kulwa kusinje mama don't cry this gonna day don't do bini don't do system ni mon you got that inshallah this gonna day ya inene feel right ene lutanante tanante tamu jog jokalante dul ci yalla jotalante nuyo wuyo kalante waxtu wi daw simili fekku riku degi riri biiri ñak rekku nga ximili tegu ci tali bi tanku dox ba dé droite et gauche xaar no bede pied Dakar le temps passe les rêves cassent squat de gauche man taluma blow cap show oh no nene man mangi pene duma gis kuma naan ba yaangi tane dina japp la bi yomu te waaw kon sama gars yi ñu continuer donc léegi nag ba Mamour Diallo ñëwee troisième tam dóor premier bi ci kanam deuxième bi ginnaaw troisième bi kanam ak ginnaaw ba Mamour Diallo jógee foofu dem nag Adji Sarr nag foofu la commencé déréglé wu mu nee na maam ça va ñu yow maam ne ko ça va yow nag mu ne ko ça va pas Adji Sarr ne ko ça va pas mu ne ko lu tax mu ne ko tonton Diallo Mamour Diallo lay wax tonton Diallo daf maa tëddee ci ginnaaw ak ci kanam maam mënatuma nag damaa sonn naa nag maam ne ko non waaye toogal rek mu ne ko non liñ may bëgg a def nii mënatuma ko waaw dara du ci dëgg waaw dañ may ñëw di ma neexal di ma xaarloo xaaral di ma tëddee xaaral gudul jeex moom Adji Sarr moo koy wax maam naan ko di ma tëddee naan ma xaaral waaw tonton Diallo de démb la fi jóge dafa ma tëddee ci kanam ak ci ginnaaw damaa sonn maam mënatuma nag maam lii mënuma ko dëkkee waaw te liñ may wax dara du ci dëgg liñ may wax defaguluñ ma dara du ci dëgg dañ may neexal waaye lu ma bëgg ñu jox ma ko waaye dama xaara yu du jeex waaw mais bàyyi leen ak man rek waaw waaye bàyyi leen ak man rek maam naan ko non xaaral rek de ci des bëreetul teretul dellu ginnaaw dugg nga ba pare mu ne ko non maam tëddee bi dama sonn tonton Diallo nag lay woowee Mamour Diallo mooy tonton Diallo El Hadj Diouf maître la koy woowee mooy maître mu naan ko nee ma tonton dama sonn ci tëddee bi maam waaw mais man sax bu doon daf may tëddee nii mais daf may tëddee ci ginnaaw damaa sonn sama taat yëpp la yàq waaw maam damaa sonn sama taat yëpp la yàq Mamour Diallo lay wax mu naa ko yow toogal léegi fan yii rek léegi mu jeex mu naa ko maam damaa sonn naa ñu waxtaan ak li ñu la ba lendemain bi ñu eggale waat waxtaan seen waxtaan ak nii ñu ngi waxtaan ba tout normal ñu ba sur lendemain ba nag la Adji Sarr dox taxaw ci balcon bi xool gauche ci catu balcon bi gis fa maanaam jalu suuf ak jalu xeer béton mu gis jalu suuf ak jalu xeer béton moom Adji Sarr ay ca ñu dem waaw donc fii la tëbee Adji Sarr fii la tëbee taxaw na ci balcon bi
2 jours après bu mu waxee ak maam seen xaritam bi maam Binta Sène bu mu waxee ak maam Binta Sène ba pare dox na taxaw ci balcon bi xool gauche xool droite xool ci catu balcon bi na le gis fa jal suuf ak jalu xeeru béton ci boo tourné na le ci buntu ba fa la oto bip bi nekk bip comme kër gi nu mu defee nii ak nii balcon bi balcon bi mooy buntu kër gi fii nii oto bip bi mais balcon bee ne dafa ci cat gi beneen kër gu mu takkalool dañ koy defar donc dañoo am jal suuf à côté ak jalu béton comprendre ngeen ay ca ñu dem maam xool gauche xool droite dugg dem ba néegam mu jël benn sac xaalisam yépp mi ngi fa nag saagam bu rëy bi am ay yére xaalis bi yépp mi ngi fa maam jël benn sac bu ndaw lonk ci cat ba foofu la maam tëbee ci wetu xeer bal entre xeer ba jalu béton bi ak jalu suuf foofu la maam tëbee foofu la Adji Sarr tëbee donc Adji Sarr mi ngi tëbee ci catu balcon bi fi nga xam ni dafa takkaloo beneen kër gi foofu nga xam ni rue bi nekk na le foofu waa oto bip bi gaare wuñ foofu ci buntu ba lañ gaare donc ci beneen côté bi nga xam ni ci koñ boobu noonu la féetee kër gu mu takkaloo ñoo fa sotti jal suuf bi ak béton bi kon foofu la tëbee moom ci la tëbee pour rëcc mu ne rak wàcc ci la toogee nee naa leen ay presque ay 1 minute jóg faxasu dox dem ba station essence ba foofu la leen Babacar Touré di wax naan Adji Sarr tëb na dem na ci station ba jël na taxi kon léegi ñooñu li ñu leen di wax noonu man film bi laa leen di décrire ngeen comprendre plus que li leen ñoom Babacar Touré ay investigateur doon wax man dama leen di dugal ba ci fin fond film bi ba dara du leen échappé donc noonu la Adji Sarr tëbee léegi nag moom investigateur Babacar Touré ñu ngi ko gisee ci station ba Adji Sarr ci station ba la dem bu muy woo téléphone moom Sidi Mohamed Mbaye di ko wax foo nekk Sidi Mohamed Mbaye ne ko dama génn nekk ma sama kër mu ne ko nañ daje kër ñoom Naboucha foofu la Naboucha ñëwee waxoon naa leen Naboucha mi ngi doon waxtaan mi ngi Mame Sène ak Adji Sarr ñi nga doon waxtaan ba Adji Sarr naan ko gëj nga dégg Naboucha mu naan ko waaw ñoom ñaar ñu waxtaan war nga ko woo mu naan ko noo daje nañ ci fële bu ñu fa dajee woon nangam Adji Sarr naan ko man tax maa ngi koy woo ñuy waxtaan ñoom ñaar donc Naboucha xaritu Adji Sarr la bu dëkk Nord Foire moom bu mu jëlee téléphone am taxaw ci station ba woo Sidi Mohamed Mbaye la woo ne ko foo nekk Sidi Mohamed Mbaye ne ko nekkuma kër ga mu ne ko nañ daje kër ñoom Naboucha nag Sidi Mohamed Mbaye xam na ko moment bi nga xam ne Sidi Mohamed Mbaye commencé na di fréquenter moom Adji Sarr di ko may ay crédit di mooy bu mu koy peeg di ko may ay crédit bu mu koy jëndal ay radis ay crème mooy ñu ko waxee seen du crème du radis mooy ice cream I don't know nu ngeen koy woowee ice cream donc Sidi Mohamed Mbaye bu muy jëndal Adji Sarr yore 4x4 Mamour Diallo bi nga xam ne Mamour Diallo moo ko joxoon à ta disposition Mamour Diallo dafa jël 4x4 am bu bleu de nuit jox ko moom Sidi Mohamed Mbaye jox ko chauffeur à sa disposition donc moom Sidi Mohamed Mbaye bu xamee Naboucha c'est grâce à Adji Sarr ndax Adji Sarr moo présenté Sidi Mohamed Mbaye ak Naboucha muy xaritam boobu dëkk Nord Foire donc ba mu wàccee tëb ca kii ba ca balcon ba dem ci station ba woo Sidi Mohamed Mbaye ne ko nañ daje kër Naboucha donc Sidi Mohamed Mbaye xam na kër Naboucha parce que ay ice cream yu ko crème glacée yu mu ko doon jëndal ice cream et cetera crédit yu mu ko doon may nu mu ko doon corrompé pour mun ko jege pour mun ko peeg jël ko ñu def ko jouer ñu mun si def seen sale boulot ci Ousmane Sonko donc foofu la Sidi Mohamed léegi bu mu ne Sidi Mohamed Mbaye nañ daje kër Naboucha boobu tëb na viol yi luñ ko tëddee ci kanam ak ginnaaw lépp ci lañ dawee ci mu jël Sidi Mohamed Mbaye na ko jëlal taxi arrivé paye parce que bu leen fàtte ni xaalisu Adji Sarr ma nga foofu noonu Adji Sarr dafa commencé woon déréglé wu commencé dof ndax viol yeeg tëddee ñu ko def Adji Sarr bu muy tëb yóbbul xaalis saak bu ndaw la yóbbu donc moo tax Sidi Mohamed Mbaye ne ko laaj na ko ba xam am nga yor nga xaalis mu ne ko déedéet mu ne ko jëlal taxi arrivé paye ci la Adji Sarr jël ci station boobu noonu taxi arrivé paye direction kër ñoom Naboucha Nord Foire acca ñu dem
balcon latéral bi buy joxe ci mbedd bi ci koñ bi foofu la tëbee am jalu suuf bi jalu xeer bi waaw ay ca ñu dem station Ngor ba foofu noonu la Adji Sarr wooyee Sidi Mohamed Mbaye jël na taxi ba direction kër ñoom Naboucha xaritam ba Sidi Mohamed Mbaye tamit jël na oto ba départ ñëwoon ñu daje kër Naboucha nee naa leen dañ doon dem kër Naboucha yenn saay foofu la ko présenté nag sama xarit bu baax yi nii Sidi Mohamed Mbaye la tudd ca Nord Foire jamono couvre-feu sax doon nañ dem kër Naboucha di ànd parce que bu leen fàtte ni ci plan bi jamono couvre-feu la jamono corona la waaw Naboucha nee naa leen xaritu Adji Sarr la waaw moo présenté Naboucha ak Sidi Mohamed Mbaye ñu dem mu ne ko léegi foo bëgg a dem Adji Sarr moo ne ko nañ daje kër Naboucha maa ngi dem kër Naboucha parce que nee na ko xam naa ni kër Maam Sène moom bu ma fa demee dinañ ma jël si ndax xam nañ kër Maam Sène Adji Sarr nee na Sidi Mohamed Mbaye mbaa yi ñu daje kër Naboucha ndax xamuñu kër googu bu ma demee kër Maam Sène dinañ ma fa fekk jël ma te am nañ numéro téléphone Maam Sène xam nañ këru Maam Sène mun nañ ko localiser mais xamuñu kër Naboucha xamuñu numéro téléphone Naboucha yow rek ko xam nañ daje kër Naboucha Sidi Mohamed Mbaye Sidi Mohamed Mbaye départ Adji Sarr départ waaw mu ne ko jëlal taxi boo ñëwee di nga ma fa fekk ndax man maa lay gën a jege Sidi Mohamed Mbaye départ xaar ma Adji Sarr ñëw Sidi Mohamed Mbaye fay taxi ba ñu génn ñoom ñaar dugg ci biir kër Naboucha foofu doon du kër ñoom Naboucha dafa luwee néeg Naboucha ca Nord Foire dafa luwee néeg ñu dugg fay taxi bi Adji Sarr dugg ci biir waaw léegi nag ci biir taxi bi la Adji Sarr woowee Naboucha ba muy jël taxi ba la woo Sidi Mohamed Mbaye mu ne ko jëlal arrivé paye waaye ci biir taxi bi la Adji Sarr woowee Naboucha ne ko Nabou foo nekk Naboucha ne ko maa ngi kër ga mu ne ko maa ngi ñëw mu ne ko lu xew mu ne ko non bu ma ñëwee naa la nettali Adji Sarr ne Naboucha bu ma ñëwee dinaa la nettali départ mu ñëw daje Sidi Mohamed Mbaye ne ko comme maa la gën a jege di nga ma fa fekk mu fayal ko ñu dugg ci la commencé moom mu commencé Adji Sarr di nettali Naboucha ci viol yi ñu ko def foofu noonu lépp luñ ko tëddee ca bu mu tàmbalee ca cité góor gi kële di bugaan ba bu muy mujjee di tëdd ak kii di Mamour Diallo ci kanam ak ci ginnaaw anal et vaginal lépp expliqué na ko Naboucha ci kanamu Sidi Mohamed Mbaye ñoom ñett ñu nekk ci biir kër gi Sidi Mohamed Mbaye dalal Adji Sarr tuuti jël téléphone am woo maanaam l'assemblée générale maanaam ñoom Dior Diagne ñoom ñëpp wax leen ni leen moom moo yor Adji Sarr a ngi ci moom nañ dal nañ calme na nangam naa dina waxtaan ak moom dina dalal nangam naa Sidi Mohamed Mbaye woo gang bële ne mooy le cercle du mal quoi tu vois l'axe du mal laa leen di wooye l'axe du mal mu woo la Sidi Mohamed Mbaye woo l'axe du mal xamal leen ne Adji Sarr a ngi fii ci benn kër xaritam et tout waaw mais gars yi naan ko dañuy bëgg a ñëw mu ne nee na bu kenn ñëw ku ñëw mu xaru loolu lañ wax bu ko fa kenn fekk ku ñëw mu xaru yëgal nañ ko Mamour Diallo Dior Diagne Antoine ñàkk jom booy bi ne leen mi ngi ak man waaw nee na nag bu leen fi ñëw ba la ñëwee day xaru waaw munuma leen wax nag fu mu ne parce que nee na bu ma leen ko waxee mu rey boppam donc bu leen ñëw wóolu ngeen ma bàyyi leen ma ak moom donc bàyyi leen ak moom ñu ne ko munuñu la bàyyee noonu parce que doo fa fanaan léegi nooy def mooy waxal fu mu nekk ñun mun nañ bañ a ñëw mais ñu yónnee oto bip bi waa oto bip ñëw gaare foofu calmement léegi ci lañ yónnee moom Dior Diagne def connexion ak jëkkëram parce que jëkkëram moo géré waa bip mooy chef ba moom mooy chefu policier yi te bip police la ci police la bokk corps police la donc moom Antoine ñàkk jom envoyé waa bip waa policier yi ñu dem foofu gaare seen oto ci buntu kër Naboucha te moom Naboucha yëgul mi ngi ci biir Adji Sarr yëgul mais du ay auto police auto banalisé yooyu la ñoom toog nañ calmement
Sidi Mohamed Mbaye yëg ni oto bi ñëw na mu génn donc Adji Sarr loolu moo tax ma wax leen ni Adji Sarr jaar na Nord Foire Adji Sarr def na 6 jours Nord Foire 6 jours génnul benn yoon def na 6 jours Nord Foire juróom-ñaari fan non mooy 7 jours juróom-ñaar mooy 7 jours 7 jours waaw juróom-ñaar mooy 7 jours def na fa Adji Sarr def na 7 jours une semaine la def kër Naboucha mais oto bib bi ñi ngi taxaw ci bunt bi ñi ngi toog ci bunt bi calmement yëg Adji Sarr sax yëgul mais mi ngi ci biir donc Sidi Mohamed Mbaye ñibbi donc Sidi Mohamed Mbaye bu mu ñibbee bàyyi fa Naboucha xaritu Adji Sarr fanaan na fa ñuy togg di lekk di naan nekk benn ba 7 ba mu def 7 jours Sidi Mohamed Mbaye chaque jour nag dina ñëw Sidi Mohamed Mbaye chaque jour dina ko seet si chaque jour mu ñëw xool si ko nemmeeku ko waxtaan ak moom bu toogee tuuti après dem noos gu neex Adji Sarr commencé amaat forme foofu noonu ci kër Naboucha boobu parce que moom booy bi la wóolu bu booy bi di ko booy bi dalal ko ci la 7 jours yooyu nag Sidi Mohamed Mbaye mi ko doon gis moom secteur du mal l'axe du mal ñi ngi koy xamal li mu war a wax Adji Sarr mu liggéey ci bopp Adji Sarr bi liggéey ci bopp Adji Sarr gëm loo ne ko affaire bi day mat waxoon naa la bul yàkkamti sotti na ba pare nee naa la passeport diplomatique bi dina ñëw ay milliards dinañ la jox kër dinañ la jox ay oto dinañ la jox nangam ak nangam yow instant yi ñi ñëw ba fii nga bëgg ko yàq bul yàq sa àdduna bul yàq sa live dafal ndànk dalal Adji Sarr ba ñu ne ranget jëlaat Adji Sarr foofu ci lañ nag Adji Sarr ne mukk du dellooti ci kër googu ci lañu woo moom Dior Diagne mu woo ki ñu naan Pape Doro Gaye ne ko Doro instant yi dafa am fu ñu bëgg a dugal Adji Sarr te amuñu ko comme yow da ngay te Bougane mënatul dellu ci Bougane ndax Bougane da koo tëddee comme Bougane moom mooy wax de Dior Diagne mu ne appartement moom nee naa leen Doro Gaye day loué appartement Bougane yi di ko loué waat di ko amalaat ay autorité di ci jëlee xaalis Doro Gaye donc mënatuñ ko yóbbu appartement wu kii di Bougane Gueye Dany ndax daf ko tëddee te moom comme appartement Bougane yi la doon loué mënuñu ko yóbbu foofu ci la joxe idée ne kon xaaral ma woo kii nii di Gabriel Kane wax ak moom ci la woo Gabriel Kane ne ko amul problème ndax Gabriel Kane ci la doon profité ci Adji Sarr moom tam pour mun a dóor Gabriel Kane nangu ci saase donc moom Pape Doro Gaye woo Dior Diagne ne ko Gabriel Kane nangu na pour dëkkal Adji Sarr ci këram ca Mermoz léegi nag gars yi ñëw jël si fekk boobu Sidi Mohamed Mbaye liggéey na bopp Adji Sarr bi ba Adji Sarr nangu delluwaat ci lañ ne dànget yanu Adji Sarr yóbbu ko kër Gabriel Kane salaamaaleykum kër Gabriel Kane koŋ-koŋ Gabriel Kane ubbi na Adji Sarr ñëw naag bagaasam ya dem nañ jëli yeneen bagage yu Adji Sarr ya yam bàyyoon fee ndax saak bu ndaw la yóbbaale ak xaalis baak lépp ñu indil ko teg ko kër Gabriel Kane Adji Sarr salaamaaleykum mi ngi kër Gabriel Kane bismillah ñu dem Mermoz léegi jamono ji jóge nañ Ngor jóge nañ Nord Foire def na fa une semaine ak Naboucha léegi mi ngay Mermoz ñi nga Mermoz salaamaaleykum maaleykum salaam ayca kër Naboucha Mermoz Nord Foire Mermoz waaw léegi nag kër Gabriel Kane y avait pas assez d'histoire quand même parce que Gabriel Kane bu mu fa nekkee am na benn moment Gabriel Kane di def préparer soirée ba muy préparer soirée war a jouer ak Doro Gaye ci boppam Doro Gaye moo financé soirée boobu Doro Gaye bu Wally Seck di woy moom Gabriel Kane yoru dërëm moom moo jël plus de 2 millions jox ko Gabriel Kane moom Pape Doro Gaye moo jël 2 millions jox ko kii di Gabriel Kane pour mu war ko battre kii di Wally Seck
jëlal soirée boobu noonu moom moo ko jël moom Pape Doro Gaye moo ko fayal Gabriel Kane soirée Wally Seck boo xam ne ngeen naan Gabriel Kane du ci dara lépp Pape Doro Gaye moo ko def donc kër gi commencé am ay dugg ak génn ay aller retour ay entrée sortie ndax soirée lay créé donc ñu ne kon nañ fi génn Adji Sarr balaa gars yi di xam ne Adji Sarr mi ngi fii léegi nag Adji Sarr am na lu mu jëw Doro Gaye loolu la ñuy ñëw ci audio baa ngi nii tey Adji nee na xaritam bii di maam seen waaw maam léegi nag bu leen fàtte ni maam seen xam na ni Adji Sarr mi ngi woon kër Naboucha mais nag maam seen ñëwul foofu ñëwul 6 jours 7 jours yi nga xam ni ña nga woon Nord Foire moom maam seen ñëwu fa mais mi ngi doon dégganteeg lépp moom xam na lépp maam seen yor na lépp xam na lépp te waxoon naa leen ko donc maam seen ak mu yeewu nekk kër Doro Gaye jël téléphone am nekk kër Gabriel Kane du moins jël téléphone am ne cey maam yow kii bandi la de mu ne ko kan noonu kii ma dëkkal nii kooku kii Gabriel lañ ko Gabriel waxul sax Gabriel de Gabriel mu ne Gabriel mu ne koo tamit nekk ci télé bi nii am na benn émission bu muy nekk kii nu mu tudd fi TFM mooy seen jàkkaarloo boobu dégg lu la de mooy seen jàkkaarloo boobu fa lay ñëw ko tam toog ni tam ñuul nii tam tuuti waa xam naa ko waa këram laa nekk ni Mermoz mais ñoom guddi gi moom ak faram bi dañuy kurti ci saal bi rek waaw dañuy ba fajar ñuy kurti rek maam seen na ko nu nga bandee maam seen ree na ko nu nga bandee mu ne ko guddi gi yëpp dañuy kurti man si néeg bi laay ne dégg leen ñuy kurti rek moom ak faram bi waaw ne moom mooy wax de ñi nga wax de moom nee na Gabriel Kane lay fanaanoo dóoranteeg faram ba voilà moom Adji Sarr mooy wax ñuy kurti ci salon bi ñii waay xale yi ay bandi lañ quoi léegi nag foofu mooy le dernier rendez-vous bu Mamour di ñëw ñu koy enregistré mooy li ngeen jot audio boobu dafa am li am ci diggante bi mais xaw ma dama ko war a wax wala duma ko war a wax parce que est-ce que non bàyyi ma bañ ko wax quoi ok loolu mun naa ko bañ a wax léegi le fameux rendez-vous parce que dina ñëwaat parce que dafa bëri xool leen dafa bëri ay audio yoo xam ni déglu moo xoolal audio yi yëpp ay audio la xoolal yëpp histoire Adji Sarr bi audio Adji Sarr yi la donc mais dama koy tëjee lii après dañ ko continuer incha allah léegi moom Adji Sarr bu mu nekkee kër Gabriel Kane fàqee na kër gi nga xam ne Mamour Diallo moom moo ko luweeloon ndax tëddee yi metti ya tonton Diallo Mamour Diallo di tonton Diallo léegi nag ba mu demee ci la ko Mamour Diallo seet si mooy audio bu ngeen déglu ma lañ koy tojal Mamour Diallo seet si ba mu ñëwee di ko wax naan di waxtaan ak moom wax na ko ba xam namm nga ma nammeel googu dafa bëri sens namm nga ma nit boo musul gisanteel munu leen nammante nit boo yàggul toogal munu leen nammante nit boo leen séqul dara munu leen nammante donc nammante fu mu am mooy am na relation bu fa am que ça soit amicale wala que ça soit relation d'amour wala relation sexuelle wala mais nammante dafa am lu nammante mooy miineel koo miinul munoo ko namm koo gis benn yoon rek munoo ko sax namm donc da ngeen koy miinante ngeen xamante nga namm ko donc Mamour Diallo lu nga ko njëkk a laaj ba xam namm nga ma namm nga nag dóor ya la te déye la te moom xam na ci la ko waxee ay lu tax nga daw koo àndaloon foofu Adji Sarr da ko nax foo àndaloon bi Adji Sarr da ko nax gis mu naa ko Adji Sarr waxu ko ni mi ngi woon kër ñoom Naboucha mais Mamour xam na ni mi ngi woon kër ñoom Naboucha Adji ne ko dama àndaloon ne beneen élément dig bi laa àndaloon ak kan ak kii wax Ernestine la tudd nag mooy bon bi ak Ernestine am ñu naan yéen naan wuy élément dig bi yóbbu na ko këram da koo tëddee astafurlaa élément dig bi musu ko tëddee musu ko yóbbu Adji Sarr moom moo dóor moo nax moo fen Mamour Diallo ne ko mi ngi woon
kër ñoom élément dig bi ànd ak bon bi mooy Ernestine newuloon foofu moment boobu noonu bu li mu ko doon laaj parce que mi ngi woon fii di kër ñoom Naboucha donc da ko fen ñu eggali di wax ba Mamour Diallo loolu dégg ngeen lépp li ngeen dégg loolu lépp léegi nag ba toll ngeen ci fu ngeen xam ne yéen ñëpp a ngi ciy werante mooy fay ay lampe bi fay ay loolu déedéet Viviane moo bëggoon tëral plan foofu pour Mamour Diallo ñamaat Adji Sarr moo naan ko mu naan mun naa leen fayal lampe bi da ko bëggoon comme nu mu ko tàmmee di def Viviane da ko doon tegalaat sur le plat pour Mamour Diallo dóoraat Adji Sarr pour tëddeewaat ko moom Viviane mooy wax loolu moom moo ko teg sur le plat pour mu ñam ko mais Mamour Diallo dafa daw foofu parce que y avait la présence de Gabriel Kane Gabriel Kane te faram tam day ñëw foofu di tëddee Gabriel Kane faram day ñëw këram di ko tëddee te bëgguñu néegu Gabriel Kane bi nga xam ni Adji Sarr fa lay fanaan ak Gabriel Kane ci néeg boobu noonu Mamour Diallo mënu fa fanaan Gabriel di tëddee Adji Sarr foofu Gabriel Kane dem di tëddee ci salle bi ak faram Gabriel Kane du ko nangu loolu Gabriel Kane du ko nangu du ko musa nangu ak nu muy bandi du nangu loolu te Mamour Diallo tam ragal na comme fële la doon dóoree Adji Sarr moom ragal na dóoree tëddee Adji Sarr ca kër Gabriel Kane donc loolu moo tax moom Viviane bandi bi moom Ndeye Fatou Dioum bandi boobu noonu moom moo bëggoon pousser moom tamit góor jigéen la lesbienne la homosexuelle moom moo bëggoon placer encore sur le plat Mamour Diallo mu tëddeewaat pour une 4e fois Adji Sarr ci la Mamour Diallo xool gauche xool droite ne soxlawuma ventilateur soxlawuma climatiseur xaaral sax ma fay sama téléphone jour boobu nag tëddeewul Adji Sarr mais dañ ko liggéeyal sur le plat Viviane moo ko liggéeyal sur le plat le Gabriel Kane lañ daw la ragal dafa daw bu fa Gabriel Kane newuloon mu tëddeewaat ko mais Gabriel Kane la ragal te Gabriel Kane tam faram daf fay ñëw di ko tëddee foofu noonu mais ci salle bi la koy tëddee parce que ci néeg bi Adji Sarr moo fay tëdd bu faram ñëwul moom ak Adji Sarr ñooy tëdd benn lal doomam mooy tëdd ci beneen bi donc moom Gabriel Kane comme dafa nekkoon loolu moo tax très sincèrement Mamour Diallo ñibbi dëgg-dëgg bu ko tëddee woon fa mën a tëddee na ko fa tëddeewu ko fa ndax dafa ragaloon Gabriel Kane ba nee naa leen kër Gabriel Kane la woon loolu kër Gabriel Kane namm nga mag mooy laal ga la laal ca laal ya la kon loolu leer na léegi nag fii la ñuy yem ak yéen parce que daf na yeneen dinañ ci ñëwaat parce que daf bi mooy 3e live bi bëri na loolu gudd na dañ leen di bàyyi ngeen siroté lii moom kii ñu continué waat parce que film bi dañ koy continué waat yëpp des na ci kër Gabriel Kane leneen lépp ak lu ñu fàtteeg yëpp mi ngi ci biir dañ leen ko indilaat ba ngeen xam lépp ba mu jeex tàkk après nag ñii nga xam ni défier naa leen wax naa seen tur tudd naa leen takkal naa leen ñooñu rek laay xaar ñu ne prip ma dóor audio yi prip rek laay xaar prip yow je t'interpelle Bougane Gueye Dany boo nee prip ma dóor audio yi ci internet bi yëpp de la discussion de tout ce qui s'est passé yow kii di Djibril War boo nee prr ma bum audio yi ci internet bi ñëpp jot ci say àdduna yàqu ba ci ndar kam soxlawu ma sa dërëm soxlawu ma dara kenn mënu ma chantage mais boo nee prip ma bombardé ko maa ngi leen di mayegum temps Mamour Diallo boo nee prip ma bombardé audio yi ci internet bi prip rek na kenn taxaw feeñ rek ne mollah tudd mollah rek jeex na seen dund jeex prip mollah rek xool journaliste yi daw leen laaj leen question ci man ku ne mollah xam nga ñoom mënuñu wax tant que laaju ñu leen je demande à tous les journalistes d'aller voir ñi ma interpellé fii ngeen ne leen mollah nee na boo leen tuddee turam boo ne leen mollah rek boo leen ko waxee yàqu ku bés boo leen gisee kenn ci ñoom ne mollah daggal leen ma loolu indil leen ma ko ne kii nee na mollah Bougane Gueye Dany bu nee mollah ma yàqu ko Mamour Diallo bu nee mollah sama tur rek bu ko tuddee ma yàqu ko képp ku ma tudd fii Djibril War bu nee mollah ma yàqu ko ku fi wax mollah ci ñi may tudd nii yëpp ku ne mollah rek ma yàqu ko mooy prix bi mollah rek mollah bu génnee sa gémmiñ rek ma yàq la ma bombardé lépp kon nag nañ leen déglu en attendant nañ leen may suspense sama gars yi nañ leen may suspense mollah rek
cuq leen nag ñu wax mollah dem leen seen page yi loo leen mun def leen ko nañ wax mollah rek bu ngeen jot ci audio yi fexe leen loo leen mën pour ñoom ñu ne mollah rek laa leen wax mu le nom man maa ko moom man maa moom tur boobu man mollah ku ne mollah ci ñoom dee fexe leen loo leen defee cuq leen jàpp leen cuuj leen noppati leen ngadd leen pour ñu ne mollah dama ne mollah rek ku ko ci tudd pare nga ci ku ko ci tudd pare nga ci loolu leer na ku ko ci tudd rek pare nga ci kon nag sama gars yi mollah da koy tere nee leen ko mollah da koy tere waaw ku ko fi tuddati mu rey la mollah da koy tere ñoom ñëpp dama leen tere mollah kese sonn lu ma leen sax mollah kese laa tere seen gémmiñ yi mollah maître El Hadj Diouf bu nee mollah dee ku ci ñoom du mollah léegi nag si journaliste yi la des ñu poser leen question ci mollah ngeen xool lan la ñuy tontoo na journaliste yi daw poser leen question rek ne leen dégg ngeen lu leen mollah wax ba kenn ne mollah rek laa tere mollah na journaliste yëpp daw na ñëpp daw dem ne leen dégg ngeen révélation bi soo njóogu interpellé naa la yow ak bépp goru journaliste daw leen ngeen poser leen question ne leen dégg ngeen lu mollah wax bu ñu nee mollah rek seen audio nekk ci internet bi pour l'instant ñoom laa képp gum fi en attendant donc on va revenir inchallah très prochainement pour yeggali le travail bi nga xam ne ñu ngi koy accomplir nee naa leen da ngeen maa jël def ma procureur dinaa taxawaayu procureur dinaa leeralal lépp dinaa leen leeralal lépp wallahi la azim histoire bii li ma ci yor li ma ko xam dama ne kenn amu ko Sénégal ñi ko xam yor ko 3 lañ histoire bii ni ma xamee histoire Adji Sarr bii ni ma ko téye ci sama loxo benn doomu aadama ba ci juge yi sax xamuñu ko ba ci juge yi xamuñu ko dama ne ba ci avocat yi xamuñu ko procureur dinaa leen taxawaayu procureur bi ngeen ma jox yéen a ma jox procureur dinaa taxawaayu procureur loyal boo xam ni impérial boo xam ni ci dëgg bi lay jaar boo xam ni bu dëgg bu véridique boo xam ni ci dëgg rek la ne farul ci kenn incha allah di ngeen ci jot incha allah bu soobee yàlla di ngeen ci jot donc ne vous inquiétez pas loolu moom jàppale ni daal bu soobee yàlla dinañ reveniraat pour yeggali film bi ak yéen parce que bu guddee rek dootul neexati quoi te affaire bi foog ñu koy siroter goutte par goutte foog ñu koy siroter goutte par goutte audio yi nag balaa ma koo indi wax comme lu ma leen ko waxee balaa ma leen koy jox il faut dara am audio yëpp di ngeen ci jot moom loolu moom bu ma leen ko waxee takk leen ko téere audio yi lépp di ngeen ci jot na ngeen ko takk téere donc asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh def mais kon nag ñu ngi leen di bàyyi quoi à bientôt incha allah one love wala xaar waaw dafa am ay dinañ ñëw tamit affaire Adji Sarr bii nii semaine prochaine dina jeex buñ paree dinañ dugg ci le dossier de Locafrique scandale bu doy waar dinañ ci dugg ci scandale gendarmerie la gendarmerie dossier bu doy waar dinañ ci dugg la police am na scandale bu doy waar bu fa am dinañ ci dugg document yëpp yor naa ko l'armée am na ay ministère des forces armées yor naa dossier scandale bu catastrophique dinañ ci dugg incha allah Covid 19 dinañ ci dugg dossier bu doy waar bu lourd avec votre ancien footballeur international ci takk bi ku ci takk dina milliards ya 1000 milliards ya nañ lañ ko saaxee nan lañ ko foowee di ngeen ko xam incha allah lépp loo xam ne ku ci takk nañ ko sàccee Macky Sall ba ngeen gis muy njaab naan nii di ceeb bu ngeen doon romb yëpp dara indiwu ko ci bu ma leen ko waxee doon ko gëm billahi wallahi wa taala ceeb bu ngeen doon gis port dara Macky Sall indi amul benn bateau port bu indi ceeb bu Macky Sall yónnee ak ñoom gars yi ni ñu foowee sénégalais yi ceeb bu newoon port la ñu dajale lépp rangale ko foofu dóor ko mu xool muy njaab comme militaire romb moomu ci dara buñ paree lañ def xoolal appel d'offre naar boobu noonu HM boobu bi nga xam moom planète kebab daw xoolal jënd ci quelque
ci ceeb boobu barke alxuraan dinaa leen dossier boobu tam di ngeen ci jot incha allah kon nag gars yi nañ taxaw tous pour la libération de Cheikh Omar Diagne dañ ko tooñarti ko te bu may ñëwaat dinaa ñëw ci histoire Cheikh Omar Diagne nan lañ ko tooñee nan lañ ko sosalee nan lañ ko fenalee réunion ba ñan ñoo fa nekkoon lépp bu ma paree ci loolu nag dinaa leen indil le dossier de ñu continuer Adji Sarr pour l'instant Adji Sarr dañoo changé numéro téléphone am pour l'instant Adji Sarr dañoo changé numéro téléphone am kenn ci ñoom mënu koo jot kenn ci ñoom Adji Sarr gouvernement bi jëlee na ko ci loxo ñamu nekkoon nga xam ne ñii dañ koy tëddee kum neex dugg ñoom Jibril Waar ñëw ñu leen di maccal ñee ñëw ñu leen di tàmpal ñee ñëw ñi fay doxoon ne caapa yaasin gouvernement bi nag depuis audio Mamour Diallo bi nangu na Adji Sarr dàq na fa Viviane dàq nañ Viviane bi nga xam ne moom mooy proxénète bi dàq nañ tonton Coly foofu noonu nekkatu fa dàq nañ bon bi Ernestine jóge na fa élément bib yi rek ñoo fa nekk ñaari élément bib Adji Sarr ñëpp ñu jege woon Adji Sarr doon def fu dëmm di ko paas ay góor ñu koy tëddee di ko paas borom alal yi di ci wut xaalis ñoom Françoise Hélène Gaye di ci wut tur promo di ci wut lu ñu lekk di fen di sos ñëpp lañ dàq buntu yëpp lañ tëj robinet yëpp lañ ne karaj jotatuñ ci Adji Sarr kenn ci ñoom mënatul jot ci Adji Sarr pour l'instant en attendant gouvernement bi sonné na la récréation que c'est fini audio yi mu dégg mu taw audio yi rëcc ñëw ci sama loxo audio yu MC Niass yor ak lépp léegi nag audio boobu Mamour Diallo bu ak Adji Sarr moo ko enregistré au nom de son père moom MC Niass musul woo Adji Sarr moo ko woo papay Adji Sarr moo wax Adji Sarr moo jox numéro MC Niass à Adji Sarr ne ko woowal sa sëriñ MC Niass ba mu woowee sëriñam MC Niass di ko wax li mu ko wax MC Niass ne ko munuma cee addu sori ci te awma benn preuve bu ma téye loolu moo tax Adji Sarr enregistré moom Mamour Diallo preuve la pour mu jox ko MC Niass won ko ni mi ngi nii li ma lay wax boobu nag sëriñ ak taalibeem la enregistrement bi lu ko indi moom mooy Adji Sarr ba ko papaam joxee numéro MC Niass ne ko woowal MC Niass ba mu woowee MC Niass wax ko li muy dund lépp ba fu mu toll ñëpp ñu fa jaar ñu ko tëddeeg lépp MC Niass ne ko est-ce que mun naa am ab preuve ni ci la ngay wax ci la ko ne incha allah ca la nag Mamour Diallo ñëw daanu ci piège ba mu enregistré ko jox ko papaam jox ko MC Niass ñaar la ko yónnee damay dégg ñii naan papaam Famara moo ko yónnee MC Niass non Adji Sarr da ko enregistré sànni ko MC Niass sànni ko papaam MC Niass yor ko déglu ko ci la duggee entrer en connexion léegi normalement ak Adji Sarr ndax xam na ni kon lii c'est vrai mu dugg Adji Sarr won ko lépp mu enregistré Adji Sarr yor ko téye ko muy dossier bu super lourd dossier am tam yor naa ko nee naa leen li ma leen di wax nii tey jii yëpp MC yoru ko yor naa lii lépp ak dossier bu MC wax ak Adji Sarr yooyu 4 audio la nee naa leen 4 audio la bokkul ak audio yu Adji Sarr di wax ak maam seen yooyu mën naa ko yor ak sama gars yi kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu à bientôt pour la suite du film Adji Gaye et la bande à Mamour Diallo, la bande des bandits de grand chemin, la bande des dirigeants véreux, violeurs, violents. Inch'Allah. One love. Peace.